waa di nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak ci ñaari xew-xew yu màgg yi jàll di si jiitu muy koor gi waaye tamit korite gi nga xam ne jàll na su borom defal ñu tawféex ñu bokk ci ñu ko fekkee waaye tam bokk ñu ko war ba mu jeex bokk ñu toogaat fii di ko waxtaane kon loolu rek dafa mat a sant yàlla lu ko mat a gërëme la tam ndax kenn mu ko may boppam di ziaraat ñëpp di jaajëfal ñëpp coono yi kon nag réunion bi ni ñu ko faral di waxee rek dañuy bëgg a njëkk a leeral ordre du jour bi bu ñu paree tënk mu ndaw ci li nga xam ne mooy li ñuy wax règle de bienséance maanaam comportement yi nga xam moom la kenn ku ne war a gën a bàyyi xel rek ngir teewlu gën a am waaye tam kenn ku nekk gën a jox réunion bi gëddëm kon ci ordre du jour bi tey nag dañoo bëggoon waxtaan ci ñeenti bunt bi si jiitu mooy bëgg nañu waxtaan li nga xam mooy fi dajale muy xaside yi ak alxuraan yi nga xam ni dañ koy jàng di ci def ak liggéey bu am solo ci diiwaan bi kon loolu lañ bëgg a njëkk a tàmbali ci buntu bu njëkk bi dañ ko jox sëñ Cheikh Touré moom moo koy faram-fàcce buñ jugeeti loolu danañ waxtaan ci yi nga xam ne moom la ñuy wax ci cislaay maanaam historique bu diiwaan bi ak fi nga xam ne fa lay diiwaan bi jaar ba ak si fii yëpp loolu day baax ñu koy xamle ak di ko fàttali saa su nekk loolu tamit sëriñ Abdou Karim Ndiaye buñ ci àggee dana ko leeral wàllu buntu boobu bu ko defee tam ñetteelu buntu bi nag jëm ci li nga xam ne bokk na ci li ñu fi gën a dajale muy jéem a xool ziar bi nga xam ne moo ne suñu kanam nan la ñu war a taxawee ba mën a am ndam li nga xam ne moom lañ ci bëgg loolu kon buñ koy wax finance moo tax ñu koy wax loolu sëñ Assane Yade dana ci jublu bu ko defee ñu jël ñeenteel buntu bi muy li ñuy wax question diverse maanaam du ñàkk mbooloo mi am ci ñoo xam ne am lu ñu bëgg a dolli wala lu ñu bëgg a laaj wala lu ñu bëgg a leerlu wala xalaat bu ñu am bu ko defee loolu lépp tam mu doon loo xam ni ku laaj kàddu jox la ko bu ko defee mu doon ñeenti buntu yi nga xam ne moom dañuy def réunion bi aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim rabbi aouzu bika min hamasati shayatini wa aouzu bika rabbi an yahduruni qiraatuha kansi wa jaayi wa issati uniltu biha kawni ladallahi sha sidqi wal xawla saddidi wal fuaada nawwiri yaa munsilan xat juttali bi shuwari barke Cheikhul Xadim mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi yëpp noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare jiital ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal lool te gën koo wéral bàyyi ko am xelam ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko def na ma ko bëggee te nu ànd kook moom di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bii moom it yàlla nag fi yàlla gën a yàggal noonu lañ koy ñaanale mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir diiwaanu ahlu xasaayit ak mbooleem jëwriñ ànd ak ñoom rek suñ ci tuddee Baye Aliou Diop ak sëriñ Abdou Karim Ndiaye Baye Assane Yade ak sëriñ Yirim Mbaaw dana mën a yóbbaale mbooleem mag ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi tey jii ñu daje ci Touba ngir waxtaane mbooloo mi nga xam ne mooy diiwaanu ahlu xasaayit di mbooloo moo xam ne li ko tax a jóg mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside yi waaye nag jaare ko ci buntu bii di joxeel addiye xaside yi loolu nag moo waral ñu jël ci benn pàcc wala benn xaaj tuddee ko commission culturelle ndax xam na ne képp kuy liggéeyal sëriñ bi fa nga gën a mën a dàkke ak bëggam jàpp na ne mooy alquranul karim ak tagg yi nga xam ne tagg na ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam wàllu googu lañ bëgg a wax lu néew su ko defee ñu mën a wéyale waxtaan wi ginnaaw bi nga xam ne mbooloo mi sosu na ci at ma mu sosu rek la ñuy sos kuréel gii nga xam ne moo yor commission culturelle bu diiwaan bi ñooñu lañ njëkk a def mooy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan tàmbalee woon ko ci benn kaamil boo xam ne bët bu set dañ koy jàngal sëriñ bi def ko àddiyee Sëriñ Tuubaa ginnaaw gi dem na ba mat ñaari kaamil ginnaaw gi dem na ba ci biir kuréel gi nga xam ne ñoo nekk ci biir diiwaanul xasaayit am na ci mbooloo yoo xam ne ci seen dëkk ña ngi fay jàngal Sëriñ Tuubaa kaamil boole ko kaamil yi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci diiwaan bi loolu ñu koy àddiyee sëriñ bi loolu nag nan ko defee mooy ni ko yenn mbokk taali bi baaxoo defee rek alxuraan kenn ku ne xam na ne fanweeri xaaj lañ koy def muy fanweeri jukki benn bu ne ci ñaari jukki ñu séddale ko fanweeri nit loolu nag ki nekk Tuubaa mën naa mu jukki ka nekk Njaaréem mën naa mu jukki ka nekk Kawlax fu waaye mën a nekk ci biir réew mi ba ci bitim réew mën naa am ab jukki ci turu mbooloo ma nga xam ne ci la
bokke ci diwaanu ahlu xasaayid loole ci lañ tàmbale woon liggéey bi ba nii ma ko waxee léegi ginnaaw bi itam ñu boole ci xasida yi am na ci xasida yoo xam ne diwaan bi ñu ngi koy jàng beral ko di ci ñaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa ngir mu yàgg fi lool te wér lu mel ni xasida ikk fi nii ak wala wakaana xaqan yaa rabbil Mustafa ak waxaani xasida yooyu it diwaan bi jël na ci ab lim bët bu set ñu ngi koy jàng di ci ñaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Matlabul Sifaay ngir mu gën fee yàgg te gën fee wér loolu li mooy laytaay ji nga xam ne mooy diwaan bi laytaay ji mi laytaay liggéey bi ndax bu nu fàttalikoo siyaar bi ñu mujj siyaaree Cheikh Mouhamadul Muntaxa sëñ Ali mi ngi koy leeral sëriñ bi ginnaaw bi ñu limee addi yi ba jàpp na ci ñun lu bari la sëñ Ali dafa wax ne Matlabul Fawzayni yi nga xam ne moom lañ la jébbal nag mooy li nga xam ne mooy li ñu tax a jóg addi yi jim daa wéttali si liggéey bi rek ndax loolu mooy li tax a jóg diwaan ahlu xasaayid yàlla dogal na it suñ borom tàbbal ci xelum commission culturelle bi ne bépp daje boo xam ne diwaan bi amati na ko fas nañoo yéene ubbee ko xësid ak nooru daare nii loolu yàlla dogal na bi ñu xëysee ci suba nooru daare bi teg nañ ko fee ñi fi njëkk jàng nañ ko ba mat addiyel ko Sëriñ Tuubaa ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér loolu nag bëgg nañ fépp daje boo xam ne yàlla dogal amati na suñ ko mënee ubbee buñ demee bay bëgg a ñaan ñu jàng ko des na ko def buñ ko mënul it bu ñu ñëwee des na ko jàng ñaan ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu tax di daje mbooloo mi lu toll ni bënu puso yàlla bu ko seytaane am ci moom wàll loolu rek mooy tàmbalib liggéey bi ngir ñu jàllale ko ci waxukaay gi waaye dinañ ci am yeneen leer yoo xam ne ca kanam incha allah dinañ ko gën a leeral wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ko defee kon dañuy jàll ci ñaareelu bunt bi nga xam ne kon dañuy jox sëriñ Abdou Karim Ndiaye mu fàttali ñu tuuti maanaam mbooloo mii nga xam ci leen nekk ñu tuddee ko diwaan ahlu xasaayid nan la sosoo ay jéegoom nan la demee ba àgg fii loolu daf mel ni day loo xam ni ñun ñëpp kenn ku ne ni nga ko mokkalee la ku ne war a mokkalee ndax ku ci ne rek ambassadeur nga fa nga nekk ku ci ne itam nit dina la laaj bés te bu fekkente ne amoo ci information yu war da ngay wax waaye wax ci day cëkk maanaam dana ci bari loolu loo ci bàyyi te xam gi nekk na lu am solo kon si Abdou Karim ñu bàyyi la nga wax. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi jégul nag moom maanaam historique moom daanaka xëy na gan ñi rek waaye ñi fi yàgg moom xam nañu ko te damay di faral def ñaare ku taxawal bisu xasida xam ni yow xamagoo dama lay yónnee message vocal boo xam ne dama defal historique bi wala ndaw lu ñu yebal xam ni dama naan diw am na bisu xasida ci bërëb sàngam dama defal vocal nga déglu ko ba xam ni boo demee di nga xam li ngay wax kon nag ñu tënk ko rek maanaam ahlu xasida jékki-jékki lu rek ni cëpp ndax mboolooy fasantikoo nan lañ def ba xamante maanaam daayira bu ñuy wax daayira mu xadamatul xidma ñoo jëkk a may sëñ Amsa daayira ci 2011 fekk nañoo siyaari sëñ Baara ci bët set sa di dimanche ñu may sëñ Amsa daayira bañ ko mayee daayira sëñ Amsa rek dafa nekkoon ak ñun ñu durus ba ngoon jot ñu ñibbi comme daayira rek simple ca déwén sa sëñ bi taamuwaat ñu defalaat ko daayira yëf yi gën a yokk ñetteelu at ba nag loolu ñu naan toj na mbooloo ma fa nekk kenn xamuñu toll ñu ne kon nañ ko tuddee màggalu xasida yi loolu moo indi màggalu xasida yi ci ñetteelu at ba waaye nag màggalu xasida yi waa Tiwaawan di ñëw waa Touba di ñëw waa Thiès di ñëw ñu fay tase bu ñu dajee mën a sëñ Yirim Aw ñu laaj ay addiya ci jëruñ ya fa nekk dajale ko jox ko suñu am sax ci bis bi waaye ba tey mbooloo mi sosoogul waaye nag xamante nañu ndax waa Tiwaawan nga fa waa Touba nga fa ñuy xamante suñu biir di dem lente bisu xasida ba benn daayira nag ba tey daayira mu xadamatu xidma le 9 avril 2017 ca kër gu ñuy wax daaboom Pikine daaboom sëñ Fallou ca Pikine man sëñ Yirim Aw sëñ Aliou Diop sëñ Matar Seck ñu ni waaw ñu daal ñu ngi def ay bisu xasida xamante nañu di dem lente ay bisu xasida waaye kuréel gu jóg rek da ngay dem siyaare fi nekk Sëñ Tuubaa individuellement lan moo tax ñun mun nu def fédération boo xamante ni ñun ñëpp dañuy dajale suñu addee di siyaare fi nekk Sëñ Tuubaa ñu ne loolu dara rafet na